asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu dellusiwaat nañ ci daaray xasaayit seen émission bi ñu jagleel fasum cosaan tey nag ñu am si sunu gan gu sell dëkk fii ci Touba Madiyana dëkk ci ginnaaw université Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba bi nekk ci Madiyana ñu koy wax Serigne Dame LO moo nekk sunu gan tey seen site bi ñuy wax daaray xasida bu ko defee ngir njëkkanteeg waxtu wi rek ñu tënk waxtaan wi bu ko defee ñu bàyyi sëñ Dame mu nuyoo ab nuyoom ak laajam mën naa ànd sëñ Dame ginnaaw boo nuyoo rek nga daal ñuy defal directement ci waxtaan wi ci faj mi nga xam ne moom nga yëngu muy fajum cosaan tey boo nu waxoon boo nu ko bëggoon a xamal ci tënk bu gàtt lan mooy fajum cosaan ak ci yow ban méthode nga ciy fajee ak noo ciy yëngoo. ok bisimilahi rahmaani rahim salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Maxtaar ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu mbokk yi ñu topp ci site bi daari xasida yëpp. waaw di toon nga ko waxee di nuyu mbokk yëpp rek di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. waaw noonu nga ko waxee tamit fajum cosaan moom sénégalais yi ñu bari xam nañ fajum cosaan ndax dañuy wax ne fajum cosaan ak fajum tubaab ndeyjoor ak càmmooñ la ndeyjoor ak càmmooñ la mooy ñaari faj yooyu moo fi nekk xëy na fajum wolof nag moo fi jiitu waaye ñaari faj yooyu moo fi nekk ndax itam suñ juwaa sax da koy tënk di wax am daan li mun sili danaa wa daay wa mun silil sifaay wa dawaay faj moom daa am ñaar jàngoroy docteur daa am jàngoroy judul jàngoroy wolof tamit li ñuy wax jàngoroy baatin am ñun ñu yëngatu ci wàllu fajum cosaan nañ koy fajee tamit mooy ñunu wàllu alxuraan la ñuy faje wàllu turu yàlla ak wàllu sunguf ci loolu la ñu gën a sunu paj foofu la jëm daal incha allahu taala waaye képp koo ci xam ne tamit maanaam paj moom bala ñu koy def it dañuy jiital li ñuy wax consultation def listixaar ba noppi daal sëñ Maxtaar. jërëjëf sëñ Dame bu fekkee dégg nañu ni nga ko tënkee fajum cosaan wax nga ne mi ngi mel ne fajum docteur ñaar yi rek fi nekk fajum cosaan ak fajum docteur ndeyjoor ak càmmoñ la bala ñu laa xool xam sa jàngoro dañ seet ba xam yow lan moo nekk ci yow bala ñu laa faj ba xam lu la war a faj faj moomu ci ban méthode da ngay yëngu ci sunguf rek wala da nga koo boole di yëngu ci wàllu xaatim ak façon faj yi sunguf yi ngay faj jàngoro yooyu bëggoon nañu nga wax ñu façon jàngoro yi ngay faj. xam nga mbir nit ki tamit bu fekkee yaramam dafa sutaate wala mu am jàngoro bu ne ci yaramam bu ñëwee yow bala nga ko mën a xam faaw nga def li ñuy wax listixaar noonu la ñuy def mooy consultation la tubaab wax ñun istixaar la ñuy wax mooy nit ki day ñëw nga seet ko da lay jox turam ak turu yaayam nga xool jàngoro ji lan la ak lan moo koy faj. loolu tamit ñetti méthode rek lañ yor muy alxuraanul karim bismillahil azam turu yàlla ak yi garab wolof garab yi moom ndax garab yi tamit macha allah lépp a ngi ci. suñu borom xamloo nañ ko xam ngoo xam ne garab yi tamit garab bu ne dafa am ay alxuraan bu mu war a àndal wala turu yàlla mu war a àndal ngir nga mën cee faj yooyu ne suñu borom xamal nañ ko ba am jàngoroom ñëw ci ñun incha allahu taala yooyu buñ ko xoolee ba xam jàngoro bi lu mu doon yooyu la ñuy composé jox ko muy alxuraanul karim turu yàlla ak garab wolof yi muy garab yi nekk ci àll bi sëñ Maxtaar noonu daal lañ koy doxale mooy buñ li si xaare ba noppi daal waaw yi ñuy faj tamit mooy lu mel ni ndoxu siti moom am nañ ci macha allah ay garab yoo xam ne yu mucc ayib la yoo xam ne dañ koy wut di mooñ alxuraanul karim ak turu yàlla di ko booleeg moom bu dee lu mel ne li ñuy wax góor gu néew doole it am nañ ci ay garab yoo xam ne moom kasaalika noonu lañ koy def dañ koy wut ci àll bi am lu ñuy bind di ko booleeg moom di ko mooñ di ko jox ñi nga xam ne léegi-léegi seen doole dafa xaw a néew ba soxna si daal xaw a xeeb lañ man ñu leen koy jox suñu borom di delloosiwaat seen kàttan baax a baax ak lu mel ne tamit suukar lu mel ne tamit tension lu mel ne tamit asma waaw yooyu tamit am nañ ci ay garab yoo xam ne daal ñu ngi koy liggéey te ñi ñu koy joxe macha allah suñu borom mi ñu ci defal ay tawféex bu baax a baax ñu waxtaan. jërëjëf ñuy fàttali bokk yi ñuy doog a dab ñoo ngi ànd ak Serigne Dame LO di yëngu ci fajum cosaan dëkk fii ci Touba Madiyana ci sow université Sëñ Abdou Lahad bi man ngeen ko jot ci 77 807 25 37 bu dee Orange bu dee Tigo man ngeen ko jot ci 76 684 85 98 bu fekkee Expresso la. man ngeen ko jot ci 70 806 23 86 mooy numéro Serigne Dame LO di yëngu ci fajum cosaan dëkk fii ci Touba Madiyana ci ginnaaw université Serigne Touba bi. jërëjëf sëñ Dame ci leeral bi mel na yow bu fekkee dégg naa ni nga ko waxee garab yooyu ay garab lan lay doon ay sunguf lay doon wala ay garab yooyu togg wala nangam garab yi da nga koy togg wala sunguf la wala lu mu doon. waa kay jërëjëf sëñ Maxtaar waaw garab gi moom mooy comme xuwatul matin ci lu muy faj ak yooyu. ay garab lay doon yoo xam ne. ñun ñoo koy wut. dañ ko boole tamit ak dugubu suuna. am na ay alxuraan yu ñu koy booleel am na turu yàlla yu ñu koy booleel mooñ ko liggéey ko liggéey wu sell woo xam ne ñi nga xam ne seen doole dafa néew moom lañ leen di jox kii dañ koy boole café gu tàng wala meew mu tàng di ko jël suba ak ngoon
incha allah traitement tamit lay doon nga xam ne boo jëlee dafa am lim boo xam ne boo ko ci jëlee mooy 4 sachet yi boo ko ci xisee jëlee rek incha allah jàngoro bi day dañ ba set wecc nga dellu beesaat waaw incha allah bu dee comme yeneen waaw comme bu dee yeneen yi comme lu mel waaw comme bii ndoxu siti la kii bu dee ñi nga xam ne dañoo am ndoxu siti nga xam ne dafay indi ay góomi seen yaram wala dana tëye jigéen ñi tamit ci wàllu ñàkk am doom nga xam ne duñ mën a am doom beneen bay ndoxu siti di dana indi faible sexuel maanaam ndéew doole ba léeg-léeg ndoxu siti bi da ko indi day hémorroïde tamit ndoxu siti bi da ko indi kii nag pour loolu la nga xam ne bu fekkee yàlla dafa def nga am ndoxu siti da ngay jël 1 litre ndox nga baxal ko ba mu bax nga jël sachet bi sotti ci bàyyi ko 30 minutes seddee nga segg ko ba mu set di ko jël kaasu acété ndékki añ reer ñetti yoon par jour 6 sachet yi muy 6 litres yi mooy traitement bi ni saabu di def yëre bu tilim lay def sa traite siti bi day dañ ba set wecc waaw moom bi mooy ndoxu siti bi waaw bu dee comme lu mel ne suukar waaw suukar nit ñi léegi café gi ñu naan ak waaw macha allah suukar boo ko amee ci noo koy xamee ak boisson yeegi xam nga suukar tamit fii nii li ma la wax nii bari na góor ñu néew doole te suukar leen ko indil bari na ñoo xam ne tamit dañoo néew kattan buñ def lu ñu def dañuy sonn suukar leen ko indil maanaam suukar tamit boo xesee am li ngay mën ci sa kër du bari beneen ba it ñaare lekk yu baree bari du doo ko mën a lekk waaw beneen ba it maanaam boo amee suukar dëgg-dëgg bu suukar bi ëppee ci yow mën na laa miirloo wala mën naa tamit yu baree bari yoo xam ne ay jafe-jafe yu mu indi ci sa yaram waaye su fekkee suñu borom dogalee fekk nga am suukar sachet yi lañ lay jox nga baxal ko moom it 1 litre lay doon mooy traitement lay doon suukar bi wàcc ba dellu melaat ni meloon moom bi waaw boobu garab asma dégg naa tudd asma waaw bu dee asma mooy comme asma bi kii da nga koy mbaq moom kudd bu ndaw nga ci jël waaw suba ak ngoon bu dee asma surtout bu nawet bi jub see nga xam ne léeg-léeg da ngay fatt wala da ngay am ay jafe-jafe nooyi kii moom itam traitement lay doon moom 5 sachet nga ciy jël asma bi day dañ ba set waaw garab bu mu ci mën a doon it nag bu ñu koy wut ci àll bi bu ñu demee am na lu ñu koy jënde ci alxuraanu karim am na luy turu yàlla wu ñu jënde garab yi am na yu ñu bind di ko mooñ di ko boole tamit ak garab yi di ko macha allah ginnaaw boobu it hémorroïde waaw hémorroïde tamit macha allah moom itam hémorroïde waaw hémorroïde moom it garab yi am na fi moom mu café nga koy booleel bu tàng wala meew di ko jël suba ak ngoon moom itam macha allah am na ci garab efficace yoo xam ne ku ci hémorroïde bi sonal ci kattanu yàlla buñ ci jokkoo incha allah taala te fu waaye mën a nekk ci réew mi te bu jokkoon te ci numéro yi dañ mën a fexe ba garab yi nga jot ci fa nga ne yaa xam Dakar nga ne wala Ndar nga ne wala yeneen région waaw dañ la mën a jàppale ba garab yi boo fayee ñu fexe ba garab yi nga jot ci incha allah mbokk yi ñuy doog a dab ci seen site bi ñuy wax Daaray Xasaayid seen émission bi ñu jagleel fajum cosaan tey ñu ànd ci ak Serigne Dame Lo dëkk fii ci Touba Madiyana ci sowu université Serigne Abdou Lahad bi ngeen mën ko jot ci 77 807 25 37 76 684 85 98 su fekkee ne expresso la mën ngeen koo jot ci 70 806 23 86 kon dégg ngeen ni mu ko waxee rek lu jëm ci wàllu ndoxum siti wala hémorroïde wala estomac wala lu jëm ci wàllu asma di gis ngeen garabam yi ni mu ko wonee nga xam ne ci moom wax na ne genn ku ci nekk boo ci jëlee juróom-benn da nga tàggoog loolee jàngal bi da nga xam ne yaa ngi koy jàmbat sëñ Daam tey ku la bëggoon a gis nu muy def ba gis la ak sëñ Daam fan la nekk ay garabam it ku ko bëggoon a am nu may def ba am ko ak ay yëngu-yëngu toom ak yooyu tey ku ko bëggoon a dàkk koo gis ba gis jëmam toog ak moom ngir gis ko yeneen soxla ndax da nga yëngu ci yeneen ñaan yu bokkut ak boo joxee sunguf yi tey su da nga jël ay xam nga fanaanoo lañ ko xama lay saxaar xam ma ndax yooyu da nga ci yëngu wala ak ku la bëgg a gis nu muy def ba gis la ak rendez-vous yi tey fan nga ëpp fooy nekk foo xam ne tey ku la bëggoon a dàkk fa nga dëkk wala fa mu dëkk moom tombé nga ñëw fan la. jërëjëf sëñ Diop noonu nga ko waxee tamit xam nga garabu wolof yi ak ñaan yi lu mu ci mën a doon listixaar yi lay njëkkee mooy nit ki bu fekkee dafa bëgg a liggéey ak ñun daf ñuy woo wala danañ la wax tamit adresse yi fi ñu faral di nekk bu fekkee daf ñoo woo daf ñu jox turam ak turu ndeyam mooy listixaar ci ngay mën a xam nit ki lu ko dal ak lan moo koy saafara incha allahu taala mooy nit ki da ngay am turam ak turu ndeyam def listixaar xool ay mbiram su fekkee xool nga ay mbiram it am na ñoo xam ne mën nga xool seen mbir man leen a defal ñaan wala seen mbir yooyu nga mën koo suñ borom dogal da nga am loo ci man am ñoo xam ne mën nga def listixaar it waaye gis ne xëy na yow waroo leen a ñaanal am na feneen fu ñu war a jee boobaay da nga leen mën a orienté ñu dem foo xam ne seen aajo dana fa mën a faju waaye loolu ci listixaar yi ngay mën a sukkandiku moo tax képp koo ci xam ne tamit suñ borom dogal na mu bëgg a jëflante ñun dafay woote comme ni nga waxee fi ñu faral di nekk mooy xam nga tamit am na ci loo xam ne bu la ko suñ borom joxee fa nga koy wëndeelu ku nekk ku ci wërsëgam nekk mu am ci mooy tey comme ni ñu koy doxale bu dee ajjuma bu jot dañu faral di nekk Touba bu fekkee samedi la ñu nekk Daaru Muxti bu dee altine ñu nekk Kébémer bu fekkente ne talaata bi la Bambey la ñuy faral di nekk bu dee alximis bi ñu nekk Xombal noonu lañ koy toppee bu ko defee Touba dal ajjuma bi la ñu faral di nekk yeneen bis yi tamit incha allah barab yi ñu nekkit foofu ci mën a doon danañ fa am koo xam ne moo yor garab gi nga xam ne tey yow boo nekkee foofu boo wootee ñun bu ñu fa néew dañ la mën a boole koo xam ne dana mën a fexe ba nga am garab yi ku newul ci barab yooyu ñu wax it te ne ci réew mi wala ci bitim réew mu jokkee dañ mën a fexe ba yow nga jot ci garab yi incha allahu taala
bu fekkee wàllu baatin la nag nga xam ne da nga am ay yittey biir nag boobaa da ngay woote ñu def listixaar xool mbir yi ba xam nuñ la ci mën a jàppale incha allah sëñ bi jox da nga faral dugg xalwatu wala xalwatu moom maanaam nit ki nga xam ne dafa bëgg a falu buur wala ki am projet yu mag yi xalwatu mooy koo xam ne dafa am yitte ju mag am na yoo xam ne nag da ngay ñëw ñu bind ay alxuraan wala ñu solal la mu sàllas jox la aaji ji faju waaye bu dee yenn projet yu mag yi moom loolu mooy def wàllu xalwatu loolu tamit koo ci xam ne da nga am yitte ju mag bu ñu xoolee gis ne sa mbir xalwatu moo koy saafara boobaay buñ ci waxtaanee ba déggoo ci dañ la mën a defal xalwa incha allah même tamit dañuy liggéey lu mel ne dàkku ndaam nga xam ne koo bëgg a mucc ci wàllu fetal wala ku bëgg der bu dëgër yooyu tamit dañ koy liggéey waaw dañuy liggéey loolu da nga koy isin kooku liggéey wala lu tax nga xam ne kuy li tax nit ki luy tax mu xam ne lii garab du wér na ci moom wala waaw loolu tamit xam nga li ñuy wax maanaam tamit ñaan dafa laaj ngëm dafa laaj ngëm mooy nit ki koy def doy loola loolu tamit da ci am solo ndax tamit fii nit ki wanu nasil mel alxuraan maa wa sifaan wa rahmatul lil mu'min alxuraan ki ci mën a jariñu mooy ki ko gëm waaye ki amutu ngëm ñaare du ci mën a jariñu waaye loolu tamit ñi ngi koy liggéey nit koo xam ne tamit foofu la ngëmam toll buñ déggoo ci lañ ko mën nañ ko defal mu essayé ba noppi door a fay am nga ci résultat bi nga ko dara def macha allah wax dëgg ndax moom da nga la ñuy liggéey ñu ci amee résultat te ñi ñi topp ci waxtaan yi ñu bare bari bu doon direct danañ mën a woote confirmer loolu jërëjëf Serigne Dame kon xam naa ñi ngi ci jeexantal waxtaan wi Serigne Dame Lo moom ngeen jan loolu moo nekk suñu gantay ci site internet bi ñuy wax Daaray Xasaayid numéro téléphone am mooy 77 807 25 37 ci ngeen koy jotee ndax li ñu tënk ci waxtaan wi ab tënk la waaye képp koo xam ne rek dégg nga waxtaan wi na nga yëg ne am na lu ñu war a waxtaan loo xaaye li tax nit ki mën koo xam ci jëmm ji mu toog ak moom ba jàkkaarloo moom ci lay doog a xam li leneen li gi des ndax xam nga jotaay bi la jut ñu mën a wax lépp bu dee Tigo mën ngeen ko jot ci 76 684 85 98 su dee Expresso 70 806 23 86 mooy numéro Serigne Dame Lo di fajkatu cosaan fii ci Touba Madiyana dëkkee fii nga xamante ni moo nekk sow université de Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad bi kon xam naa sëñ Dame bu ko defee rek xam naa ngir tënk ba nga dalee yëngu ci faj mi ak ci léegi ndax mën nga ñoo wax ñaata at la ak it tey misaal mi nga xamante ni tey mën nañu ko wax ci jàngoro yi nga tudd yëpp lan nga ñu mën a tënkal ci lu ci ëpp loo xam moo koy joxe. biñ tàmbalee faj ak léegi ñu wax ko dana xaw a jafe ndax mën nañ ne bi ñu nekk ci daara ji di jàng sax lañ tàmbalee faj mi ndax bi ñuy faj daanaka boobu ay tuut tànk lañ ndax it li waral loolu mooy suñu waajur loolu rek lañu yar ci moom lañ fekk mu koy def xam nga li nga fekk ci li nga judd fekk ko fi moom daanaka da nga ciy teel a sóobu mooy tax daanaka mën nañ ne bi ñu jógee ba léegi ci loolu rek la ñu def bi ñu jàngee ba xaw ci sori it bi ñuy jàng alxuraan ñi ngi jàngaale faj bi ñu demee ba nga xam ne jàng nañ ci fi ñu nekk li ñu war a jàng ñi ngi génn ci biir réew mi ak génn ci bitim réew doxantu yokk suñu àlluwa ba ñi ngi ci am ay résultats macha allah yoo xam ne ñi ngi ci jëflanteel daal ñoo ngi ciy sant suñu borom bu baax a baax a baax ndax néewaana ku jëflanteeg ñun te xolam seddul loolu mu néew na xam naa ne li ñu jot ci ñuy sant wax dëgg ñoo ngi ciy sant suñu borom bu baax a baax daal waaw di sant suñu borom bu baax a baax xaw nañ yàgg nañ ci daal mën nañ ne ci lañ juddu yaru ci te ci lañ nekk te moom rek la ñuy liggéey tamit te suñu borom it mi ngi ñu ci defal ijaaba mi ngi ñu defal ndimbal ba ñu ngi am ay résultats macha allah waaw. man ndoxu siti lan nga xam ne moo ko war a joxe loolu. waa xam nga ndoxu siti li koy joxe lu ëpp mooy ndoxu siti dafa nekk jàngoro boo xam ne néewaana ku ko amul waaye li ñu dundee léegi dafa waral mu bari ndax dafa am luy suuxal ndoxu siti te moom la ñuy dunde léegi gis nga suukar bii nga xam ne fu ñu toll ñu ngay naan ay boisson ñu ngay naan suukar toujours suukar dafay suuxal ndoxu siti jën moom la ñëpp di dunde daanaka day suuxal ndoxum siti dafa am jàngoro yoo xam ne nii maanaam li tax mu bari léegi naka jekk amoon na waaye yi ñuy dundee te mu koy suuxal dafa bariwul woon te léegi yooyu bari suukar ak jën bi nga xam ne dafa bari léegi moo waral ndoxu siti ñëpp di ko jàmbat te ndoxu siti tamit bu yàggee ci yow dafay jur hémorroïde day jur néew kàttan dafay jur tamit maanaam ay góom ci yaram dafay jur néew doole xanaa ngay sonn lool da nga gis waxoon fu mu toll dafa néew doole di sonn te fekk ndoxu siti moo ne ci yaram ndax ndoxu siti liquide la boo xam ne mu ne ci sa deret da koy wayal nga xam ne doo sawar sa yaram day diis moo tax ndoxu siti li koy yàgg na fi waaye li tax mu bari léegi mooy yi ñuy dundee te mu koy suuxat waaw dund bi daal léegi bari na lu mu def ci jàngoro yi daal waaw bu ko defee bu ñu ko mënta bàyyi ñuy faju rek waaw di faju rek naa nga fàttewoon mbokk yi rek sa numéro kon. waa kay jërëjëf numéro bi moom bu dee ñi nga xam ne dañuy bëgg a jaar ci WhatsApp bi moom mën nañu enregistré Tigo bi nga leen jox léegi muy 76 684 85 98 boobu bu enregistré mooy WhatsApp bi bu dee ñi nga xam ne dañoo xaw a sori bu fekkee kuy woote la mën naa def 77 807 25 37
wala 70 806 23 86 yooyu mooy numéro yi nga xam ne ku ci jokkoo ak ñun incha allah danañ la mën a jàppale bu dee listixaar ñu defal la bu fekkee da ngaa sori dañ la mën a jàppale ba nga jot ci garab yi tamit incha allah. waa kay sëñ Diop di nuyu mbokk yi ñuy topp ci Daara Xasida yëpp di wax ni ñëpp bu gën a abonné ndax am nañ yeneen émission yu ñu fi bëgg a defaat ak yéen incha allah taala waaw incha allah waa kay waaleykum salaam wa rahmatullah. jërë ngeen jëf mbokk yi kon yéen ñu doon topp ci Daara Xasaayid loolu moo nekkoon émission bi ñu jagleel fajum cosaan dalaloon ci Serigne Dame LO fii ci Touba Madiyana dëkk ci sowu université bi di yëngu ci fajum cosaan dégg ngeen ni mu limee nag garab bi nga xam ne dana ci yëngu yëpp lii nag ay sanction yu mu wane la rek ci wàllu lu jëm ci wàllu sunguf ak yooyu waaye lépp lu jëm ci wàllu xaatim ak it moo xam nga bëgg ku la seetal say mbir bala ngaa ñëw yooyu yëpp incha allah boo jokkoo moom ci numéro yi rek muy 77 807 25 37 wala nga jokkoo moom ci numéro bi bu fekkente ne yow da ngaa nekk bitim réew te bëgg koo jot boo defee 76 684 85 98 mooy WhatsApp am numéro WhatsApp bi nga xam ne tey dañ ne Sénégal wala dañ ne adduna bi fay mën a nekk te bëgg a wax ci moom wax ak moom ci WhatsApp numéro boobu ci nga koy jotee 70 it am numéro am la su muy 806 23 86 waaye numéro bi nga xam ne mooy numéro WhatsApp yéen ñi nekk bitim réew mooy 76 684 85 98 mooy numéro WhatsApp am bu dee da ngaa soxla garab yi foo mën a nekk ci àdduna bi yépp dana mën a def ay pexe ba nga mën a jot ci garab yooyu su dee da ngaa am ay mbiri baatin yoo xamante ne bi yu baatine la yooyu it bu ngeen ci jokkoo incha allah am na ci ay pexe yoo xam ne moo xam mu dugg ci xalwa moo xam yeneen ak yeneen yi mu ci war a def waaye daal lii ëpp tënk la woon ci waxtaan wi ñu sant sëñ Dame LO gërëm ko sant sëñ Bassirou Sylla bi nekk loon ci wàllu xarala gi di baalu àq ñëpp te baal ñëpp ak wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu